sant naan si sa tub sunu maam Balla mi Mbàkke Balla yaa nu may ndam ñun julli mama daan Mbàkke ci xol yi lañ la yónni te def ci ngëm ak Alxuraanul Kariim am na lool xam ni ci moom rekk la yam tey ak ëllëg kenn dootu ko am caare mbégteem Yàlla nga yoneen bi yaa ko jar ma la koy wax Cheikhul Xadim footal nga nu suñu xol yi bilaayi kenn nga yaay kenn ko Cheikh Bamba tawu yéen bi ba mu oyof ci ñun kon sant woon na bépp taalibe murid saadix jërëjëf Cheikh Bamba am na jërëjëf jërëjëf Cheikh Bamba am na jërëjëf Bamba jaay ngorom dërëm yàqul dërëm bu dem ga Ndakaaru lu ne la daj tax mu saalit jërëjëf Cheikh Bamba am na jërëjëf laay jërëjëf Cheikh Bamba am na jërëjëf yaa ñu daan fajal ta fuñ la ma sa woo nga ni ñu naam sa dem gi tax na tey ba ñu rëcc si njaam yaa ñu goreel yaa bëri njëriñ daam damaram yaa daan tubaab ba ci kennal sa borom yar na loxo nday jot la yabaloon ca ñoom yaa ñu goreel kenn dootuñu moom moo dem ba Congo moom rekk gong yorul li dongo alxuraan la lambo Cheikhul Xadimi yaay suwi jaam ñi mbégte murid yi sigil nga lislaam tagal nga diine taxul nga bàkku yaa mata wekku kennal nga rabba roy nga yoneen ba am nga jaraama mbégteem Yàlla nga ak yoneen bi Ibrahima Faye yaa ko jar ma la koy wax Cheikhul Xadimi siyaare naa la footal nga nu sunu xol yi billaahi kenn nga yaay kenn góor yaa liggéey ba am sa ngërëmal borom baloo ko ñaan mu ne waaw Mbàkke ñaanal taw feex ak taysiir amiin yaa rabbi def naa la wéeru waaye man Ahmadu nga may fajal sa yërmande ramu jaam ñi dooley biti ak biir Cheikh Bamba rek ci xol leneen da caaxaañul amatuñu sago ci moom mbégte maa ngi buñ toll di ko sentir kon fa yeggoon nga woon ci galas bàyyi neen borom nit bi muy def di dindi lu ko sof ci jaam ñi léppi Xaadim Rasuul moo yor mande nga woon ci Sëriñ Saaliw Mbàkke mi nu daan wax mu kutuma réero géem su ma jiitoo dinaa wàññeeku jël si waat leen déglul ma wax ja il Muntaxa wa jootu bi Ndakaaru mooy la mbër ma wax ca doomi Sëñ Basiiro kooku cëru Poroxaan la budul woon moom danu nuy moom jirimi joyutuñu bàyyi yaay seen maam xadd faaka kabla gëm nanu loolu wana jaayi bàyyi woonu booba léegi ndax yaa ñu wan al Muntaxa mbégte murid yi man sa ginnaaw demuloo yaa fi ba léegi ay Mbàkke yaay kenn góor